té bokku na ca juntukaay yi ma wax légui né mom moy juntukaay netali yu mata moytu la ndax bu jëkkon mbir mom famu xewé rek la daan yam waye légui nak gënaaw lepp lu xew kuko fekke wut ñepp mën nañ ca jot lola kon bu boba matna di waggar bu baakha baakha baax fokoy eggalé itam mu doon lo xamné njariñ lu wër lumuy dolli motax waye du lum lay dolli yow sa jëm taxul nga yeggalé ko fa waye wané lu baax ngir nit ñi man ca roy ba def ko lool mom ayu netalé lu baax wané ko waye bum doon wané lu baax nit ki né mom mo def li nañ wone rek am nañuy def li yu mel nonu ñuy def di wané xeyna ay ndimbal ak yoyu su fekkentene wané nañ ko fenen té wani yoyin wadu doon luy fessel ñañ koy jox waye wané rek action bi amna am nañuy def lu mel ni ku ko def ak ñuñu ko defal sax jërul ñukoy xam ñiñ ko doon jox ñumu jërul xam keneen ko jox ko mu jërul xam waye liñ doon def dal mi ngi ni lool mom baxna lool mom dana tax ay nit man charoy mom la na intubdu sadaqati fa ni'ma hiya wala mom bu baba baxna waye nak wa in tukhfuha wa tu'tu al fuqara fa huwa khayrun lakum soko nebbon kon so nebbul sadaqat ba waye nga nebbu yow borom sadaqa bi yow nga nebbu yow miko joxe nga nebbu waaw ndax neena buñ ko nebbon neena mo gën ci yow boko feñele itam baxna kon man nga am ñaar yep man nga feñal sarax bi ñu xamne amna ko joxe nangam waye yow miko joxe nak nga baña feñ ndax loolu mo gën ci yow bu boba boba ay bi yep dund nga in tubdu sadaqat fa ni'ma hiya waye wa in tukhfuha di batay aniga ko nebbo sarax ba waye kiko joxe nga nebbu waaw boba kon ñaar yep day am bu boba ñu jël ci uqbat ibn amir radiyallahu anhu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi atta yuqda bainan nas rawahu ahmad wal hakim wa sahahahu al albani yaronte bi alayhi salatu wasallam ne yawmal qiyam kenn ku nek bu jam ñi taxawé ñu war leena atté nga xamné kër amut neena sarax yi nga daan joxé ci yoonu yalla mom la la borom bi di defal kër ba bañi atté nit ñi l'islam soñé na lu bari ci joxé borom bi ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun yen ñi gem yalla dundul leen dépenser leen ci lima leen wërsegal bala bi sa ñew bo xamne kat neena jaay ak jënd amu fa ak xarito guy jariñ amu fa tinu guy jariñ gudul gu yalla joxe ndigal amu fa kon nak bis boba dañ koy wajal lu jitu ñu fay yegg te bokku na ci lañ koy wajalé moy nak di joxe ci sa alal borom del wax ya yalla sina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمدوا فيه واعلموا أن الله غني حميد يين نيغام يالا دي لين جوخي تي لو تاي لي گنا باخ تي لي نين فاغو مخام تي لوكو مانا فاغو تي كوميرس لا تي مباي لا ci salaire buñ lay fay la lum ci mëna doon dal naga ca dépenser ak li yalla genn ci souf ci muy gantax gi muy ñoral waye neena nak bu len set la yees ngeen diko joxe ndax yalla kat mom neena ku womal la ku sante la ndax li nga yor mo la ko jox kon nak bo de jël la yees nan dang koy joxat yalla yalla mom soxla wul lola wa'lamu anna allaha ghaniyyun hamid yalla ghani ya ayuha an-nas antumul fuqara ila allah wallahu huwal ghaniyyul hamid yen nit ñi yene ay fuqara yene aajo wo jëm ci yalla
ndax set lu yes ba nopi ni nit ki am yalla jox la man yalla lu yes lolou lay joxe set lo xamne yow soxla woko nga ne koku am yalla jox la kon lolou jaduut te man na am yow bo don joxe bo don may tay kolay tag wala kolay naw la ngay joxe ci sa tour yow mo gën li ngay joxe ci tour yalla boy joxe ci tour yalla set la ñak solo nga ne am yalla jox la boy maye yow nak set la gëna bax nga joxe ko ngir ñu di la tagane mo maye nanga fa yow dem la fi ga tek sa bop yow te gu fa yalla sa bop nga gëna fonk lol itam mat na watandiko borom bi ne wama tunfiqu min khairin fali anfusikum lol leer na lepp lu gën joxe ci lu bax seen bop ngeen ko joxel وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى اليكم وانتم لا تظلمون هاي بوب رك ورنا تخ نيت كي جوخي وما تنفقوا من خير يوفى اليكم دنج لن كاي فاي با مات كين دولن توغ وانتم لا تظلمون يالا دو سي تيي دار سخلو و سي دار ناخ مودا جوخ ليب ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين ما اريد منهم من رزق يالا ننا من سخلو ما ورسك وما اريد ان يتمن ان الله هو الرزاق موم موي كي لاكو جوخ كون ليغا جوخي سي تورم موم ياو لاكو دنتال بو نيوي مو فاي لاكو لو گن ليغا جوخي وون موتا بو ني وما تنفقوا من خير فلي انفسكم تي وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله ورول نا ديبانسي لوموي گين جوبلو سي جيم يالا تي وما تنفقوا من خير يوفى اليكم وانتم لا تسلمون joxe bi gennewuñ ci kenn donte nit ñi joxe nak tollowut motax reud ay cotisation yo xamne ñepp akoy tollale itam lolu du gën lolu dara tax sax fa botul kenn du joxe far motax kenn ko ne nañ la baye nga def li nga man borom bi def na li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah ndax kat لا يكلف الله نفسا الا ما اتاها تيتم سيجعل الله بعد عسر يسرا نيت ني تولوونو ادم موم موي يامالي مي دينا دو يامالي دينا موم كين كو نه فاغا تولو رك ادم نك موي يامالي بو غيسي ادم متي لول لا دنا لا ديو سام ناولي ديف نا نانغام كون دانكو ورا ديف موم بوت ادم جي متي ديو سا مبوكا سام ناولي nangam ak nangam la fi def say bok ne la bonu tek gatché bo deful li fi sa domi baye def da nga ñuy tek gatché sa domi baye man na am lañu am wala ak lañu man mënoko so def kout ko kout dang ko man nak ah bëgg man lo xamne mom yalla man lo wulako bo nuro ne man nga ko tayit dana dem touti ñu gis ne la nga manon sa far mëna to ko far ma mel ki ki yanu lum atanul bo atanul fukki kilo yanu fan weri kilo buy daanu fukki kilo ya nga atanul sa day daanu walé wa bu jage ni la nga atanul rek moy daanu mais leppay daanu man ak ki def lumu meunut buy daanu lamu manon sa dagu dutu ko manati far lamu manon dutu ko manati far gëna duggu na ci lumu meunut motax kon da ngay yam ci lo man rek la yukallifu llahu nafsan illa ma ataha yalla neena defluuma kenn ludul lima la jox bit ce bima la jox rek mom la la dépenser lo motax l'islam jërul yalwanal wa ekit ko nan dama am procès jakka damay def nan yalla lay tabaxal jak di yalwan yalla yalla kula yalwan lo yalla mo dalé kout ko ko defal ma jakka bo manul jakka kay baye yalla ci yalwan lo wul ken la yukallifu llahu nafsan illa ma ataha neena lima la jox mom la la deflo defal li ga tollol bu fekke beug nga jakka waye jakkay saket nga meuna am saket ko bo meune seng nga seng ko ba bam koy meuna tabax waye kout kout jakkay jo xamne dal dañ koy koule mu ami soror am nangam nang fok loloy jakka lol la beug tabax te yow meuno fune nga yeengal fa mbous ku ne nga dekk ko ak mbuus ne ko def ci lolou yalla teggu ko kenn ndax neena sa yo joxe ba lima la joxone jeex ba nga xamne nak
da nga gi bëgg am blocage mëna to dem té bëgg nga dem néna ma yombal ko sayyid allah ba'da usri yusra sa yu jafé ma yombal su féké mbir mi duggalo ci ben ngistal lila yalla jox mom nga dépenser ba mu jeex du taxaw mu du taxaw féké li ngay def yalla rek tax yalla yegg néna li ngay def mom moko mom jëm ma tax lamu la jox ci wërseug nga diko ca def fu mu nara taxawé borom bi tabaraku taala andi lu ko continuer sayyid allah ba'da usri yusra yaronte bi alayhi salatu wassalam wax ne suñu borom day wax ne dom adama dépenser ma dépenser ci yow mané li fi yaangi joxe rek mu dila jox anfiq ibn adam unfiq alayk yaronte bi alayhi salatu wassalam ne ko mané sutural sa bop ci safara donte xaritu tandar mala nang ko def kon sarax bokku na ci li gëna mëna ar nit ki ba du dugg safara neena lu mu neew neew donte do mu tandar ma bi sax mëno joxe lepp wenn xarit bi dang ko soxla xar ko lek benn bi bi ci dess nga joxe ko bu ko xeb sarax bu ci xeb dara lolu ñu nan yalla xebul yemul lolu moy li am lo joxe lu mu bari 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 yemul fa borom bi tabaraku taala ndax mom mo rako jox waye lumu touti touti itam xébul fa suñu borom tabaraku taala ndax mo la ndax borom bi mom xol bi lay xol yene ji tax nga joxe yene ji lool la borom bi tabaraku taala di konté bo gisé mu wax ci tabaskine lañ yanal allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum ñi défé nak ki jël xarmum 500 000 wala 1 million xarmu reey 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 koku mo gëna tabaski ñi tabaské xarmu yam rek ci ay 35 000 wala ay 40 000 ñu defé koku mo reey ëppum tabaski dédét yalla néna mom soxlawul ndax lool ya koy lekkat xarmi lu mu reey reey ya ko lek ci yow la déllu ci wat borom bi lam ci am moy ragal yalla gi li la motivé li nga gëm ba tax nga def ko lool la yalla lay xol borom xar su tuti soso mëna la ëpp tuyaba ndax yow ndax gep jaamu yalla gu ñuy def alal and ci rek dafa jafé selal gep jaamu yalla gu alal di def ndax day wone sa rang social bo gi ci aj makami jafé lol lombuna lol ngistal dugg ci mok ay tebeski ak ay asaka ak yu démé non ndax day wone tollu wayu nit ki nga bëkk ko ci genn nak wone ne dugalo ci sa dara wone wo ci sa bop wone wo ci no rawé nit ñi waye dang ko def rek ngir yalla lolou lu ci jafé la xam ngeen julli mom ajiwul dépense ajiwul alal ajiwul am alal doga meuna julli ci motax mom ku gor gor rek man nga ci selal waye aj makka koku mom day laaj ben man man bi ba taxna nit ki leg leg bakkanam bëgg ci dugalé wala sax mu koy jëm sax té mënu ko ngir bëgg wan nit ñi né mom tollu na fi té loolu bari na ci lool leg japp né catégorie ñi mu bëgg tollol ñoo ñepp dal aj nañu kon mom bala mëna bokk ci seen rang il faut lu mëna xew rek da aj momitam su ko defé nak bu boba ngistal daf ci dal di dug naka non suñu borom nonu la ngañe itam ñi nay di jox baña joxé wala ñuy joxé ci ngistal lolu bari légui di joxé ñu bari la dañu dapp né xana mbir yi fi la yam loy def lu nek bëgg nit ñi gis ko bëgg nit ñi yek ko bëgg nit ñi nawle borom bi ne ha antum haula yeen ngi ni tud'auna ñu di len wo li tunfiqo fi sabilillah ngir ngeen dépenser ci yoonu yalla fa minkum man yabkhal den amna ci yeen ño xamne bo len ne defal ngir yalla ñu nay duñ ko nango joxe wala bok day fess dal day feñ deug deug ñu naan diw day sul jëf mom dutuma ko defal ndax mom day sul jëf jëf dañ ko wara sul mi ngi mel am toba boko jé boko sulul du sax jiitam dang jëf dang koy sul ba yalla saxal ko i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun borom bi dina defileen rek du jageene boy ji nga ñew nit ñi ñew leen setan ma andi leen camera yi andi leen appare photo yi ngeen xol ne mangi ji ngeen filmer ne mangi ji dedet fa ngay ji kenn bu mu fa nek sax ku fa ñew da nan ci lim xamul lu mu fi yendo def ki def fi dara
waye bayiko bam am ñetti fan ñenti fan mu jaarat fa gis la nga jiwon dis digeena di sax koku dana xamne def nga moy yow mi def lu bax ni nit ñi xamuñu ko ñeneen ñi di majati se di wax ñom ñune mom de deful dara fekk na yaangi def waye borom bi neena suko gisé ba nanguko mo kay wan nit ñi mo kay tambal ci xol nit ñi lora nak moy li am jariñ bu boba mune nak waman yabqal fa inma yabqalu an nafsi neena kuñu le kay def ci yalla nga bañ sa bop dong nga ko def ndax wallahu alghani wa antumul fuqara yalla womal na yeen yeena ñak ta sax nak suñu borom neena bu gene fi nekké di gantu di baña def ci yoonu yalla dana len fi jele andi fi ñeneen ño xamne duñu melne yeen wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum yalla neena du yeen rek la am de ko gantu mu andi kula gën mu def li nga don bañ mom du melne yow bu boba borom bi del wax ne fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa suha nafsihi fa ulaika humul muflihun xam nga bakkanu doom adama dañ ko bind ci egoisme mana bëgg yefi bopam luñ wax mu ne mana man egoiste lolu nature la ci doom adama be koy xex ko ba lu jogati mu yene ko ñeneen te yene gi ñeneen sax yene sa bop la ndax ki ngay jox da nga investir ci mom pour am leneen mi ngi melne ki ñew ci souf ci di ji gerte est ce que gerte day may souf ci gerte dedet da bëgg lu upp lim amone ben kilo la amone ñew may ko souf bu ko souf di delo mu am bari ko am téméré kilo koku mok souf ku ci ëppalé lég nit ñi nak ñoy soufu ci yalla ci lu bax li ngay def lu bax boko bëggé def yalla kenn mënu ko défal nit ñi ngay def nit ci ng koy def kon ki nga jox témèr yalla fay la ko jooni kon koku ko yow ya ko waruna gërem yow mima nango mëna nangul sama témèr bi bama man ca am jooni bima yalla fay yow ya ko waruna gërem way bo jappé né mom mo la wara top dila gërem fum tollu na diw mayna ma témèr kon yow li nga def xamulo wala yaakaaro ci payuk yalla souf mom ya koy may sa jiwu ba nopi ñew diko neexal moy bi ci seen nga ñew di bay ak di rosé diko neexal diko rosé xam nga ya ngi neexal souf ci te jige jox nga ko li nga amone ba nopi ñew diko neexalat non nga waron di def ci nit ñi nak jox nit ki xaaliss ba nopi fo tollu nak diko séaré diko nemiku kallasi yunfiqu malahu ri'a an-nas neena koku moy ki dépenser alalam te ngistal motax gis nga koku misal mi ci yalla joxe mune famasaluhu kamasali safwan alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawm al-kafirin neena ki joxe alalam ci nonu nit ñi rek tax ak ngistal neena mi ngi melne ki dem ci ben xeer bu ratax nga tibbu souf def ca soti souf ci kaw xeer bu ratax bobu taw bi ñew xam nga bu tawé kaw xeer wo souf ci lepp la taw bi yob dara du fa dess neena ki joxe alal mi tam nak ci ngistal ak bëgg nit ñi naw ko neena lool moy misalam moy ki soti souf ci kaw xeer wu ratax wo kamasali safwan alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan da koy bayyi mu ratax bandang dara ci souf dutu fa desati koku itam lo mu joxe won nonu lay deme borom bi del wax ne batay masalu ma yunfiquna fi hasil hayati dunya kamasali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahumullah walakin anfusahum yaslimun neena ki joxe alal ci aduna itam te yalla taxut dafa melne li ñuy tuddé ngelawul jass xam ngeen légui mu ñew jass mom moy wowal gantax gi moy wowal ñax mi ci all bi yépp ngelaw la lo xamne sax yaramu nit ñi sax dañ koy yek ba tax nit ñi diiw nga yek sa yaram wow kong loolu lañ tuddé ngel ñu da jass uppuna mom la naan fi hasirun neena tol bu mu fekk da koy wowal neena ki joxe itam alal te yalla taxut neena nonu ngelaw loolu di wowalé tol yi nonu la ngistalem gogou di wowalé jëfëm yëp jëfoon yëp non lay anilé borom bi dal wax ne wala yahsaban allaseena yabqaluna bima ataahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum neena ñi ngor seen alal rek denc
def seen compte bloqué nit ñi souffrir nit ñi son ñom seen yon neeku ci yor xol yu wow yu deugar neena buñu japp ne loolu ñuy def day baxna ci ñom neena bal huwa sharrun lahu musiba la ci ñom sayutawquna ma baqilu bihi yawmal qiyam ne seen alal joju dañ koy defum ñangor jaan yawmal qiyam la xass leen ko ci bat sayutawquna ma baqilu bihi yawmal qiyam te nak lolé ñu don nay dañ fi joggé bako fi yalla récupéré ko walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir borom bi dalu wax ni allazina yabqalun ñi nga xamné dañuy nay bo nopi di diglé nay wa ya'muruna an-nasa bil bukhli ñom duñu joxé té kuñu gis kuy joxé mu ndaxari len xam nga lool moy soxu deug mu ko xamé mën ta gis kuy joxé na bayi len ko rek légui mo yalwani sarxé aljuma yalwani gaaw waaw parce que bu nit ñi day joxe te joxewul mom day yek ak manki motax day bëgg ñepp melne mom kenn du joxe waaw wa yaktumuna ma ataahumullahu min fadl neena nak day neub liko yalla may ci xewal du nangone amna dara de du nango am neena ñoñu digna leen mbugal mu metti nay rek doyna waye nak di digle nay ah loolu nak bu boba bakkar ngay gaddu ñaar yoon suñu borom tabaaraku ta'ala bi muy tag wa lansar wa muhajirun ñeuk tag allasina ukhruju min diyarihim wa amwalihim xam ngeen yannabi sallallahu alayhi wasallam ba muy gadaye makka mok ñamu andal gennu ñu fa ci sago seeni alal ak seeni keur ak lepp fa lañ ko bayyi biñu ñewé madina andale wuñu dara ñañ fa fekk di wa lansar ñoña dalal leen wad mo robbi wallasina tabaw udara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ñoñu nga xamné ñoo dekkone madina ñom am fa ay tol am fa ay boutique am fa ay kër am fa lepp met ben waggu mbolo jekki jekki rek ay immigré jekki jekki rek daanu ci seen kaw xam nga bu doon ñoñu daan dekk bi na xarina ay ñu ñaka fi ñew ño xamné dekk bi daal neexatul legi waye neena ñom dañ leena bëgg yuhibbuna man haajara ilayhim tel luñu la jox duñ ci am luñ ci yek ci seen xol wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu xam nga fi da nga gis ko joxe ba nopi waye lamu joxe du jog ci xel mi ben yon lumu wax ne ah man desewuma dara lima yoro lepp yewé nako ganni sama ganni ñak ñi ma amul ñi joggé won ci kaw ga ñew fi lima yoro lepp joxna leen ko koku limu joxe ba légui mi ngi yegni aajo wonako ñe nak borom bi neena duñu aajo wol li ñu joxe lu ñu jox faté nañ ko walaw kana bihim khasaasa bul na li tax mu faté ko da am leneen borom bi de donte amul leneen sax lenn la amone jox la nako du tax mu del ci wat ci ñoñu la borom bi tag mo ne le ko waral nak waman yo khasuha nafsihi dañu xex seen beugue ak bakkan beugue gi seen bakkan beugue mom lañu xex ba fek ko dagasse ko fa ulaika humul muflihun ñoñu taxé ne beugue mom ñepp ko def waye dagay bëre ak mom dagay bëre alal ci ñepp la neex bul def ne ki limi joxe da ko soxla wut 5000 bi mu la jox soxla nako man na ci fajj soxla waye def ko muñ jënde ko lu ko gën daf ko jëndé lu ko gën parce que nak kudul investir itam nak do am dara ngi investir fi dara ngir dabu ci lu upp li nga defewon waye bo né luy bëgg def fu nek né ah man na ci fajj soxla su tew légui jiw wi ngay bëgg ji nga né man na ko saaf légui di ci nan café di yey sama tiaf xam nga lolo gëna tew waja dem mom 10 kilo kemb ba yow nga saaf yow jaxan ci sa pilian di yey sa tiaf ak sa café ñi gatt xel dañ lan ki mo am ful la ke mom ñew ak aw ñakam wacc tol xaxam bi takko fu nek ñoo ki mo ñak fayda waaw moy ki def ngir yalla ki def ngir aduna day melni mo gëna réussir ci aduna day melni mom dafa réussir waye bo ñu démé ba ca kanam nak ba borom tol ba nak di sarcé di indi waaje yeyoon mom nak lam fay def rek moy dem diko ñaan ko rek lay def loolu lañuy misal ci kuy wut ngeureumul yalla ak kuy wut aduna kuy wut aduna kuy wut alakhirah dañu melne kuy dakk am picc muy naw am kuy dakk picc mi ci bopam am kuy dakk tak ndeer bi ci souf ki wut aduna tak ndeer bi leg leg mu tek loxom ci tak ndeer bi ne amna am picc waye bala kaddo ma dalu picc ma jall xam nga tak ndeer bi la tay tek loxom ne amna am picc kay dakk picc ma ci bopam nak bala ci jot fu nek dana fa dugg nak ñu lan ki mom waye bis bu jappé picc mi momale tak ndeer bi man ki wut ngeureumul yalla su demé ba am ngeureumul yalla day amale aduna bolé ci man kana yuridu harsal akhirati nasid lahu fi harsi
waye waman kan yuridu harsad dunya nu'tihi minha waye wama lahu fil akhirati min nasib gis nga harsal akhirati kiko don wut dakoy am bonopi nasid lahu ñu yokal ko ci aduna man amila salihan min thakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyibah wa ñu bare bare buñu gisé ku jang diiné di jang alquran di jamm yalla dañu xana ki mom bëggul teranga xana ki mom ay sarx rek la na ra dundé dédé bu démé ba yalla nang ko yow momé doon dakk aduna bu bala nga amati aduna sax ci mom ngay ñew wa ci mom ngay ñew mom ma doon wut alakhirah bu démé ba yalla nangul ko ñaar yépp la koy boona jox ñaar yépp la koy boona jox kon motax borom bi ne ki nga xamné day wut day bay ngir alakhirah dama ko ci yokal aduna man kan yuridu harsal akhirah nasid lahu fi harsi ki bay ngir aduna nak neena dana am luma ko ca jox aduna du jageni boku wute yalla jox la li nga ci soxla lepp de yalla dana may set lima ci som ma jox la du li nga demandi lepp la lay jox de document bi nga déposer yalla ne ko dama bëgg falu dama bëgg nagam de moy ci set liko som mu jox la ak fan la koy yamale itam ak kan la koy jox du jageni ko demandé ko net mu jox la de man kana yuridu ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid ma nasha'u la ko ci jox te liman nurid la koy jox waw aduna mi ngay laaj lima ci sop la la ci jox du tagi li nga laaj lepp la lay jox te itam duñu laaj ñeppit lay jox kuma ca sop rek lay jox kon nak mbok yi nañ xamné joxé dafa bok ci jaamu tay jaamu yalla gu noppale nak ndax so démé ba am alal ji mom joxé gi do ci def ben effort do ci son xam nga julli mom fokh nga jox kër kër yi son aj makka nga son mais bo xasse amal jaamu yalla ci alal xana ci xol lay metti té bo tagaté sa xol ba xol bi min ko dooto ci am ben cion day muju sax banex lay nek ci yow day muju sax li nga joxé wul lolo lay metti aisha radiyallahu anha dafa massa defar ab gat wax jankam bi ne ko sarxi ko sarxe ci mu sarxe ba danaka toute ca dess ben tanka ca dess mu ne ko ah wal ana gat ba mu ne ko gat ba day joxe nañ lepp li dong lañ ci dessé tank bi mu ne ko tank bi dong lañ ci ñak la dem lepp noko mom tank bi ñuy bëgg lekk nak lañ ñak parce que buñ ko lekké mu jex jexna yalla doonu ci fay dara amma la nga joxe nak lolou mom ma nga nu fay xaar gis nga jank mom da defone gatt bi ñak nañ lepp bam dess ab tank mu ne ko gatt bi am nañ lepp bam dess tank bi lan ñak tank bi ñuy bëgg lek mom lan ñak lan joxe lolou lan am gis nga kon bir bi ku ko déggé nonu kon da yomb ci yow lolou yonnate bi sallallahu alayhi wasallam tuduna ci juroom ñaar ñi nga xamne dafa wax ne ñom la yalla keral ëlëk ci kéru arash rajulan tasaddaqa fa akhfa atta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamin wa jo xamne neena dafa sarxe neub saraxba gis nga motax lima doon wax legi ci media tise ndimbal yi ñuy media tise loy bëgg def ne wol ma media bi ñu ñew damay joxe ndimbal wa damay joxe ndimbal ñu ñew han nga bolé point de presse lay défalé ndax damay dimbulé yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ne wa ji nga xamne limu joxe da ko neub ba chamagn bi xamul li ndeyjor bi joxe chamagn bi limi jege ndeyjor bi yeguko kon limi tekki moy soxna sa duko yek bayam duko yek domam duko yek ñey liggey mom ken du xam limu def lan la ndax liko gëna jege moy loxo bi tak ci mom kon koku amna garatu njit lu mandu ndax koku la ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam jital juroom ñaar ñi nga xamne su borom bi tabaraku taala di bëgg atta jaam yi nga xamne genn kër du am loolul kërok suñu borom tabaraku taala juroom ñaar ñam cey kéral bokku na ca koku nga xamne limuy joxe daf koy neub ba li nday jor bi joxe chamon bi du ko xam bokku na ci meññatum joxe fi sabilillah nak dafa nek ab xaat ci ngeum yalla borom bi bim ne allasiina yu'minuuna bil ghaibi wa yuqeemuuna as-salaa lum ca tek wa mimma rasaqnaahum yunfiquun yu'minuna foko gis ci alquran li geuna bari bala nga sori rek gis yunfiqun ndax yu'minuna moy nga ji yunfiquna moy nga dag ñax mi xol ak
mana alal ak ngeum yalla dañu bok fu ñuy sax ci xolal lañuy bok nek ñom ñaar ñepp nak mënu ñu fa bok am jamm il faut nga am ko wañi ki ci dess doga deugal motax wolof yi diko lebu naan bëgge du mat ngor mat ku bëgge deug bëgg alal deug dutu goré goré moy gëm rek yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ko neena ñaar yi mënu ñu bok fessa xol bëgg alal ak ngeum yalla deeru xajuñu fi mel nga da tol diw ba bari na ñax lool waye bari na ganc bari na récolte ba bari na lool itam ñax ma bari na gerte ga bari na dede bu ñax ma bari du bari gerte de bu jé gerte bu bëggé bari gerte day dag ñax mi moy alal ji dagay dag ñax mi kula gëna set up tol ëpp le rendement mu le kula gëna mëna joxé alalam gën la dëgër ngëm yalla ndax alal ji ci xol bi moy ampécé ngëm gi ba du mëna mag luy bëgg def rek alal ji taxaw galan kor ko ndax neena ash-shaytanu ya'idukumul faqr neena shaytané moy taxaw di la dig ak ñak di wané ak ñak ci sey beut di la wone yow li boko dépenser da ngay ñak jamono ji neexul ya fi doxut rew mi ndaxarina bu teyel li nga am investir ko ci barab boko fa dugalé am ci nangam mo gën nga diko jox ñi te fek joxo ko ñoñu sa bop nga ko jox borom bi da lo xone al innamal mu'minuna allazina idza sukira allahu wajilat qulubuhum وإذا تليت عليهم آياته سادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون نين ني گم يالا دگ موي نيغا خامني بو تودي يالا ني تيت بو جانغي القران سين گم يوك تي يالا لا ني وكيرو داني تخاول جولي دي جوخي تي ليما لين جوخ اولئك هم المؤمنون حقا نين ньоño گم يالا دگ نك گم يالا باري نيو كوي ووتو و waye deggu gën ak mo jafé ñoñu lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim joxe alal bokku na ci melokané ko ragal yalla bi mi lim melokané ñi ragal yalla as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil-ashar neena ñi ragal yalla ay muñ kat lañuy doon nit ñu deggu lañuy doon nit ñuy jaamu yalla lañuy doon nit ñuy joxe seen alal lañuy doon nit ñuy jéggulu yalla ci waxtu ñeul lañuy doon yewu 3 heures de matin julli tok di jéggulu suñu borom tabaraka taala lolu grade bu reuy la lu mata jëm la borom bi tag na ñikoy def ñaar yoon ci alcorane daf na ñeddugu aljanna ñagay xewlu ñu ne lu leen ko may mu ne ñoñu dey dañ daan bayyi seenu lal guddii tata jafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa كانوا خليلا من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم يستغفرون وبالاسحار هم يستغفرون نجل داني ييو دي نجل مو جيتو فجر مو جيتو فجر تامبلي اي 4h 5h 5h صح لغي دانكا فجر داي جيغي واي اي 3h 4h با 5h دال ديغنتي بوبو كو في من دي جوك دي جولي لومو نيو نيو دونتا نياري راكالا nga tok djeglu suñu borom tabaraka taala lolu julit bi warna ko boré ci ansandam djem ko boré ci programme jamu yalla manam joxe alal bokku na ci liñuy jënde aljanna borom bi limi jaay aljanna daf ne inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum neena aljanna ma ngi len koy jaay seeni djem ak seen alal da ngeen may nango jox seen bop nangu ma jox seen alal joxe alal bokku na ci li tax ñu yaakar yermane yalla innal lasina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah neena ñi gem yalla nango gaday nango jihad ci seen alal ñu bari buñ ne jihad bañ dem na ba legi sa mo wu jihadiste ñu jappé ko comme terroriste ndax ñu bari dañu def ne jihad moy xex dedet jihad li ci jitu moy joxe sa alal jihad moy sacrifice que sacrifier wu def sa effort yi nga man yeb te lolou la ci jitu borom bi fuma tudde jihad ci alquran lam ci jital moy alal wajahadu bi amwalihim ci alal ngay jihad dem ci hopito yi wala ga tabax ko jënd ordonnance ñay jang nga yombalal len jang ma parce que itam buñu bari buñu japp ne def ci yalla itam moy nga dem tabaxi jakka rek dedet over social yi nit ñi ba lañu tal jakkat dañuy tal seen bop dañuy am luñu lek dañuy wër dañuy jang itam luñu mëna def ci jakka ja
kon yoyu kuy joxe alal fofu nga ko wara jëmele luy tax nit ñi am luñu lek luy tax nit ñi wër luy tax nit ñi am xam xam nga doga ñew nak ci buñu mané yoy nak fañuy jaamo yalla waye liñuy continuer tabax ci jakka duñu xol sax bam aajo nañ ko waja aajo wotuñ ko waye mom tabax na jakka rek ay jangu kay lañu gëna aajo wo ci ay jakk ak faju kay ak ligéyu kay yoy lañu gëna aajo waye defé na defal yalla mom jakka rek la soxla yalla soxla wul hôpital ha yalla soxla na hôpital yalla soxla wul école soxla nako yalla soxla wul nga ubbi ben entreprise bo xamne yow danaka wutio ci dara lumay créer ay emploi rek nga koy doye dom adamay am ci luñ cey am la cey gennel lu koy fonctionner rek la diko konde mais wutio ci ben bénéfice lolu tiyaba ju re jo xamne borom bi da ci fay lu reey nga faatu atta isa jaa ahadakumul maut fa yaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun dibga fatwa buma fato joxal len ma diw nangam joxal len ma diw lolou dango momati danaka boko joxul diw dana ko jël waaw waye neena baga nekk ci activité wer nga joxe neena fofa la joxe gëne nga dem ba teleto ko magat ba meñato ko jariño wala nga febar bay bëgga fatu dog nan kër sangam sarxena nangam ak nangam dedet motam ne anta tasaddaqa wa anta sahihun shahih takhsha al faqra wa ta'mul al qina wala tumhil atta isa balaqat al hulqum qulta li fulanin kasa wa li fulanin kasa ala waqt kana li fulan neer nga dem ba nga xamne yaangi sokorat nga nan diw amna nangam diw amna nangam diw sedna ko nangam diw sedna ko nangam dedet amma nak domaine yi nga xamne ci lañu war di joxe mom bari na lol moy lepp lu tabbi ci at ta'awun ala al birri wa taqwa la ci jitu ci joxe nak moy nga joxe bi nga xamne farata la ndax sa alal bul japp ni alal ya ko mom da ci am part bo xamne momoko da ci am part bo xamne momoko ndax bul japp ni alal ji ya liggey lepp bi ngui koy liggey oxygène bi nga don noy est ce dang ko don jënd jëndoko ndox mi nga don nan est ce ya ko defar defaroko ñam bi nga don lek est ce ya ko defar wër gi nga amone yoy yep nak ki la jox yoy nak moolana amna taxe buma la tek nak ci alal jojo wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahroum sa alal bul jappane motax asaka koy joxe diko joxe ci joxe wi nu melne da ngay dimbulé melne joxo nit ñi de li nga leen di jox momoko yalla ñom yalla ko mom ne la joxal mako ñi taxe buñ la jox la mi ngi melne impôt bi nga xamne mom la état bi tek nga diko joxe melne en sa dempo yoy ñew melne da nga leen di sarax ñu rang nga nan dama len di fay imp waaw ñuy rang xam est ce ñoo dañ la rang dedet boy wutu ya len di setti sax ya len di setti seeni bureau ñu fay len ko nonu tam nak nu ko raw non nga wara genné asaka ji jox ko ñi nga xamne ñoom lañ ko wara jox ci luddul di len wané ya len ko may tay tam bu len ci defal dara nga gis ko genné asaka dem jënd ko ciép diko sédlé kula lay borom ni soxal mom asaka ji xaal ciep lañ soxla asaka yi lum meuna do lol lañu joxe bo liggeye xaaliss bu am xaaliss asaka yi xaaliss ngay joxe ken jënd lu wala kop ciep wala dugub wala dara asaka yi xaaliss ngay joxe asaka yi mbay budé mbay la mbay ma ngay joxe bo baye ciep ngay joxe bo baye dugub ngay joxe bo liggeye xaaliss ngay joxe xaaliss ma nga wara joxe bo gisé borom bi tabaraku taala nak do gis fenn ci alquran fu muy wax joxe asaka xam nga nuñ ci wolof joxe asaka lañu wax du fami wax genn asaka mais joxe asaka lay wax bare wa ne ku genn asaka waye joxe wuko wa atu zakat gis ngeen wa akhrijuz zakata gis ngeen ko fenn akhrijuz zakat dedet nit ki meuna genn te du joxe waye ku joxe genn na ñun nak ci wolof dana ndax joxe nga asaka ndax joxe dañ la liñ wara wax moy ndax genn nga asaka la nit ñi laaj wax ndax yow genn nga asaka ndax nat nga asaka nit ki meuna genn asaka waye joxe wuko ndax joxuko kam ko wara jox waaw genn asaka ba nopi budé ci kaw gi baykar yi lélé kelen dogal tol ba mom lañu jox asaka ji kelen dogal ab tol ñu jox ko asaka ji mais koku dang ko fay rek waaw wala nga yewé ko ay gan yo xamné dañu ñew di sakku ci ndimbal té mën na am sax waru ñu lek asaka wala buñ ko waré lek kit ñoom dañ la jégé ci mbokk go xamné war nañu bokk ak yow li nga am ndax fa atisal qurba haqqahu
sal qurba dafa am aqi bopam mbokk dafa am aqi bopam mbokk dafa am aqi bopam jo xamne bokul ak aqi jambur wa ati sal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil kon asaka ngay genne joxe ko fanko wara joxe ñaarel ba alal ji nga momitam nga xamne genn nga asaka ba pare nga di ca joxe wa atal mala ala hubbihi sabil qurba wal yatama wal masakin ayeb laysal bir bobu da ca tuddu wa aqama salata wa ata zakat tuddat ca wa atal mala kon wa atal mala joju asaka ndax tuddu na asaka ba nopi wa aqama sala wa ata zakat ba nopi na wa atal mala ala hubbihi ngay joxe alal ji nga xamne mom jula lewla ci joxe ñam ñiko aajoo jox ak ciol ñiko aajoo fajj ñiko aajoo jappale ñi bëgg jangate amuñu moye ñu jang jappale ñi bëgg liggéey té amuñu ñu liggéey nit ki jang na ba am métier même métier la mo lamu laaj bu dé tayeur la mënta am machine nga financer ko mu am juntu kay yu liggéey ndax l'islam bëggul rek ñu nekk fi dundal faqir yi dafa bëgg ñu régler faqr ñak mu jeex définitivement waye faqir luñ la jox nga lek bu dewe nga nek ci listu faqir yi rek listu faqir yi di yokku dañu bëggoon ku ñu jox asaka motax asaka yi bëgguñu ñukoy chomp ay 1000 francs ki 2000 francs ki 5000 du fajj ben soxla dañu bëggoon so génné asaka ñi am milliard 25 millions moy asaka bi milliard bu ne 25 millions moy asaka bi 25 millions bobu ñaat la mëna kéré ci emploi té gaay yi fi yoré milliard nga fi dé borom milliard ya nga fi waaw bu fekkone ben milliard bu ne ñu gënël ko 25 millions ak mu ne kéré ci ñaata emploi lañ ci ba 3 millions buñ ko jox ko def étude bu normal ñu xol ko bam téggu nga am formation itam ñu financer la 3 millions wala 4 millions nga mëna dem ñu siwi la nga dem yow nga gën ci faqir yi bo légué ñu attaquer yenen faqir bu yagge faqir yi jeex li ñu xex pauvreté xex ñak l'islam ci gëna gaaw ci kaw borom alal yi buñ doon gën seen asaka yi buñ doon gën asaka yi 1 million bu ne 25000 1 million bu ne 25000 mo ci asaka asaka mom so bëgge xam sa totalité alal divisé ko 40 lu mu la jox rek lolay asaka ci sa alal nu mu toll rek divisé ko 40 résultat bu mu génné lolay asaka ci bo jëlal milliard tay divisé ko par 40 25 millions la lay jox lolou limu mëna régler bari da wayé duñ ko def duñ ko joxé fañ ko wara joxé motax asaka état moko wara séré état bo xamné nak day référé wu ci l'islam lañ wax ta buy référé wu ci l'islam dadul mbiru parce que dañ koy jëli kuko joxewul dañ ko ni asan dem koy dem di jëli impôt par force asaka non lañ ko wara jëlé ba état islamique di am asan yi dañuy dem jëli asaka waye buñ tok nit ki rek muy ciobaré wu nan buma nexé joxé asaka dama ci dimbali kek dama ci dimbul dedet taxe la bo xam dañ ko wara joxé obligatoire motax état rek mo meuna forcer nit mo meuna séré lool mais buñ ko bayé nit ni ku ne numu ko nex la koy joxé du régler dara nit ñi seeni problème lañ ci régler wa asaka au lieu mu régler problème nit ñi borom asaka ji mo ci régler problème mom wa mo ci régler ay problème du soti bokku na ci itam di dépenser nak ci lepp lo xamné luy yëkëti dundu nit ñi la niñ ko waxé won jangukaay rawati na jangukaay alquran yi nga xamné ñom amuñu budget jang mi ñi wax liñ ci def ci budget ñoñu mom boole guñu leen ci ndax dañu bari dañu japp né jangum alquran nekul facteur de développement man ñi jang alquran participer wuñu ci seen jang mom du participer ci développer réew mi té pourtant dañu xamul rek ki jang alquran jangam mu leer bam aqida bla parce que nit ñi liñuy pertat ci pass pass ju baxul yi ñu yor nit ñi di ci jaare di leen nax di lek seeni alal loolu la ko mëna régler moy ñi jang alquran ñoo mëna leral bopi nit ñi ba ki défar ay xanté ki bit ba jeun ki pétawa ki yoy di ci récupérer xaalisu nit ñi dout ko mëna récupérer ki fexé ba nit ñi légui liñu am mëna lew fu am solo lañ koy dépenser koku nga né mom nekul acteur de développement nek dako boba lu way liggéeyati kenn du ko récupérer ci tiaxal ñi nga xamni dañu japp né ñom lañuy liggéey mëna ñoo am alal mais suñu ko amé ba paré buntu yi ñi lekké wat seen alal mo bari tapalé kat yi lekk alal nit ñi mëna la défal li mëna la défal la ñeen ñi di la dig aljana ak alakhir ak yoy yo xamné ñok yow fayam kep di ci lek sa alal ci lool lool liko meuna leral moy nit ñi xam alquran alquran lool lepp tereté nako nit ñi xamuñu ko dañ koy romu ni di dem rek defé na téréb lemay la dañuy lepp ka jaawat kay waccel ma kamil rek ñaan dedet day wax de day leral de
lolou kon bu don leer ci bopi nit ñi jankati alquran yi ko xam te gem ko etat bi jox leni 4-4 ñu dugg all bi di dem ci all bi di leral bopi nit ñi di len kon legi nga gis yeuf yi developé ñepp dem liggey ku liggey itam kenn du ko lek ci tiaxar wala tubtu lo sadda wala taakulu amwalakum baynakum bil batil bu len lekante seen alal ci nen kon nak lolou lañ doon fatali ci buntu bobu nañu xamne dal joxe alal ponku la ci jaamu yalla parce que l'islam day système complet bo xamne amul lu muy wuti ci biti système financier bi yalla dako rabalé ci bir l'islam julli ñi wuñu nek ñu ñak ñuy wuti ndimbal ci biti xol asaka rek nim ko lënkel ak julli buñ ko doon genné asaka buñ ko doon genné normal niñ ko wara genné diko def fiñ ko wara def diko jox kañ ko wara jox kuñ ko jox orienté lang tek la ci yoon ba do ko lajat bu ëlëgé julli ñi ñoy gëna développer ci aduna bi ndax lool fofu rek la am joxe bo xamne farata la ak jaamu yalla yalla da la ci fay lool ci l'islam rek nga koy gis lool kon lañu doon fatali yalla nu borom bi tabaraku taala defal deg ak top yalla nu yalla may ay xol yu noy yo xamne danañu mëna joxe ci seen wërseuk ndax doom adam ka dañuy wax ne ñett la am diinem alalam ay bokkam alal ji mo leen jëk baayi alal ji so febaré tambalé na bayyi gis nga lal bi dañ nan waccé len ko ci sof mo gëna japp ni ci mom gis nga yaangi tamassé ñak alal ji yapp wiñ la lan togal ñu né ruyel len ko lekato yapp dé état bi ñu né waccé len ko ci sof mo gëna yomb bu mu yëgëti alal jaag lay bayyi ndank ndank nga faatu duñ la tek ci mercedes ba ki ba dé ñu andi ab firgo dé tek la ci alal ji mom bayina la mu dess bokki bokki dañ la gungé ba ci armel ya buñ la soulé ñomit bayi dañ la fat lo fa déssé sa diiné waaw ñett yi la doom adamam sa alal say bokk sa diiné alal ji mo lay ñëk ba bayi bokki mom dañ la gungé ba ci armel ya ba soul la ba masalé fofu nak bayi nañ la fofu nak ñom légui na lo déssé sa diiné motax ko dañ wax né buñ lay dakk ci aduna li ngay sanni na nga ñëk sanni sa alal buñ la dakk nar la jot bagage yi dis sanel sa alal buñ la naré jot sanni sa bakkan rawalé sa diiné waye fimné li ñu ñëk sanni moy sa diiné waaw sa diiné diiné choona bu mu la tek dañ la way diiné nak jëru ko nak yow itam da ngay waye fal nak diiné jërul li nak diiné jërul ñu la ci tej kasso nak yow itam da ngay waye fal waaw alal sax jarañ na mom ñu tej la ci mom bax na nit ñi mënañ ko supporter waye diiné dañ la way yow nak sa diiné ji nak da nga tang diiné nak yow diiné mo moko ba diko tangal kassera diiné borom diiné ko melal nim ko mel rek soko bëggé appliquer à la lettre ñu né dang ko tangal li ci bëgg dal moy diiné ju franciser jo xamné dal mom ñu mu gis and ak ñom ah borom bi nak bëggul diiné joju té diiné joju nak ngay mujjé néw bi buñ ko tërëlé diko jullé amatul alal amatul jabar amatul dara même bokk yim amit mënatuñ ko jariñ dara légui lu mu déssé diiné ab néw mom fofu mu tëdd diiné do nga ko fa amal jariñ motax koy sagane sa diiné wara nga japp ne yow intellectuel nga wala nga japp ne yow diiné mom ñu tardé ñek señ daara ya gaay ci alabi ñoo ñoo wara doon nit ci diiné mais man intellectuel bu toll ne man wuur diiné du sama affaire wa bis buñ la soolé nga xam ba xam yalla dang ko fa laacc ci tuba walay anglais ndet wa alquran lañ la fay laaj dé alquran lañ la fay laaj dé malaaka yi buñu laajé ba nga tontu dañ nan la liñ la tontu foko xamé nga dama jangon alquran motax ñett rek lañ lay laaj ku doon sa borom nga né yalla loko don jamo ngane l'islam ñu la kula wonon l'islam bobu ngane yonnte bi sallallahu alayhi wasallam mana moy fo jemon ngane wuti ngeeremul yalla yon wo jaaron l'islam ki gidd bu rek don wan yonnte bi sallallahu alayhi wasallam ñet yi rek la ki tukki ñaar yoy la soxla xamna fim jëm fo jëm ci yalla foy jaar ci l'islam kulay won yonnte bi sallallahu alayhi wasallam ñet yi jeexna li lañu laj ci ci bambel ku don sa borom ngane yalla ñu la yalla mom ci loko don jamo mbaadu ya kere li ko don jamo ngane det ci l'islam bimu teurelon ci la ko don jamo ñu ko l'islam bobu ku lako wax ngane muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ne yow jangal soye nga yalla ñu yalla bolé ci ñooñu wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.